asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu auzubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyoowaat bu baax a baax mbokki téléspectateurs yi seetaan saa su ne émission bu intéressant bii di xel ak koom ñu koy bokk ak yéen di ci nuyuwaale mbokki internet yi ak am di jàmm yi ak soppe yi ñu ngi recevoir seen message ak yëpp di leen ci jaajëfal bu baax a baax kon tey jii comme niñ ko daan defee saa su ne xel ak koom day émission buy waxtaane société actualité politique ak yu ni mel tey ñu indilaat leen gan gu bees parce que ñu bëri ci askan wi dañu naan leader politique yi bi mu amee ba tey kenn déggagul seen taxawaay kon tey moo tax tey ñu indil leen benn leader politique mu nekk un président de parti mu nekk le président du parti de l'Alliance patriotique Jambar pour la République muy APDR tey moom la ñu fi indi muy le président Abdoulaye Fall Mao ñu bëri xam ko moom la ñuy jox mu nuyoo. maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm di leen encourager aussi ci li ngeen créé parce que réew mi ni mu toll fii nekk Sénégal laa wax de ku nekk boo nekk xale am xam-xam da nga war a démontrer sa bopp lii ngeen di def ni tey man maa ngi encourager xale yu Sénégal yëpp ni liggéey. baax na liggéey boo xam ne bii Sénégal moo tax am sa fulla ak sa fayda pour développer lu ñëpp man nga góorgóorlu bokk ca parce que Sénégal kenn moomu ko dama bokk ci Sénégal juddoo fi yaroo fi war fee tekki kon du ma ñàkk fulla ma si du ma ñàkk fulla ci wax ji ba nit di def du ma def en tout cas li may def man li ma leen di ko xam naa li ngeen def man ngeen ko tat na wu leen ci li gën moo ñu jàppale leen ci te lii ngeen def nag ñëpp Sénégalais bu ne dañu ci war a encourager day métier moo xam ni ku ne xañ na ci mais boo koy def na ko def ci xam-xam ci fulla ak fayda ci njub ak fulla ak fayda maa ngi leen di gërëm di leen sant vraiment votre présence daal ça m'a fait que réconforter. comme niñ koy defee saa su ne ci émission bi di xel ak koom ñu koy defee ci Madina TV di sunu télévision bi nga xamante ni mooy leeral li nga xamante ni saa su ne mooy def ay révélation ci société bi donc tey sunu question bi njëkk bi nga xamante ni moom la ñu indi tey indil ko président Abdoulaye Fall Mao mooy tey pour mu càmbaral ñu tey actualité bii nga xamante ni moo xew te bu ñu nee actualité mooy ci société bi dafa am mbas bi nga xamante ni moom la ñu woowee Covid 19 ñu gën ko xam ci coronavirus tey moom la ñu bëgg tey moom mu càmbaral ñu actualité bi ndax mbas bi mi ngi fi bëgg a yàgg. daanaka am na fi ñaari weer te ba tey ñu ngi gis ni situation bi ça va de mal en pire donc tey moom gis-gis ban la ci am. man ni ma koy jàngate mooy d'abord yàlla lay teg man je ne suis pas un scientifique dama nekk ci diine jàng alxuraan gëm ni bi ma nekkee xale ba tey dañ ma ni alxuraan moo lay faj su ma feebaree nag du tey ma dem hôpital du ma feebaree du ma pare dinaa prévoir tam ba du ma feebar. naa takk sama masque ngi naa takk sama masque dinaa raxasu bi nga ñëwee nuyoo wuñu sama kii sama sele ngi nii sama loxo te du ma nuyoo te dinaa sori kuy sori sa waa kër doo sori doo jege keneen loolu am na ba pare mais dama gëm ni lii nga wax tey dafa am lu ñu ci wax Sénégal lu ci Sénégal yëpp war a jànge njàng mu am solo gis nga fi mu jaaree xam nga lu mel ni làmb exemple mbër yi dafa am mbër yu mag am mbër yu ndaw am ay suq xoolal dafa dem ci mbër yi ëpp doole ci Sénégal ci àdduna bi lu mel ni Chine États-Unis France Angleterre Allemagne dëkk yu mag yëpp mu fàtt leen jëm si ci ñun kon ñun bu ñëwee bu ñu tegee suñu tànk rek jeex nañu kooku loo ci mën a gëm rek mooy yàlla allahu waahidun yàlla rek mooy kenn tollu wala lu ñu koy natt dañoo demoon ba génn ni ñoom occidentaux yi même parti ak africain et les sénégalais demoon ba ni seen doole ji leen yàlla dox dañ ciy def n'importe quoi bu la yàlla dénkee doole joo xam moomul ko lu dénk nga ciy duma di ci rey di ci génn réew mi di ci toroxal ay baadoo la yàlla dina taxaw ne arrêté alt taxawal nag ma ñëw loolu la yàlla def loolu laa jàng naa ni ñun dañu war a moytu parce que am doole rek nga ëpp nit ki doole di ko imposer dooleem yàlla dina ñëw affaire yi mos na fi bari boo xoolee yëpp ay peste am na fi corona am na fi yëpp am na fi mais ci Afrique da doon dal da doon commencé occidentaux yi naan africains yi ba ñu carré bañ wax ñun ay animaux lañu laa tey yàlla dañ ni dama koy commencé ci ñoom wan leen ni yéen du ngeen dara dama te bu ñu continuer yàlla dañuy effacer na doon effacer ngir yu jëkk yi parce que nag dañoo dem ba gëmatuñ ko
nit boo jiitoo ci réew ñu jiital la te li lépp nañu koo dénk moomoo ci dara nga jël ko di ko dumaani ci baadoole yi di ko sacrifier baadoole yi loolu neex def loolu wax rek yàlla danaa li ma la dénk ko taxal ma def ci di lii ma la def la woon defoo ko ci da nga ciy def loo xam ne du yoon loo tax mu jël ay responsabilités nag engagé wu totalement entièrement pour ñu nag pour revenir à la raison jëwaan revenir à la raison par A ou bien kii bi nag wax nga ni yàgg na fi jeexagul de gëm naa ni jeexagul dafa am lu ma gëm bu fekkee loolu ma gëm ku nekk na gëm li mu gëm bu fekkee ni wax dëgg rek moo tax wala nga di ma mere di nga continuer amam di ma mere su fekkee ni wax safaano moo tax nga di ma bëgg doo ma bëgg man loolu laa gëm ma vérité c'est ma vérité dama gëm ni lii fi nekk ñun tubaab bi nañuy fajoo gëm naa ko de mais suñu bas a gën seen bas parce que croyance bi ñu am ñoom amuñu ko ñun dañu dem leen ci alxuraan awaa ngeen dem ci lu ne dem leen ci li leen di faj li sama am doon fajoo awaa ngeen dem ci lu ne man je ne suis pas scientifique mais gëm naa scientifique xam nga tey mënu ma toog tey di wax ku mel ni professeur Seydina mënul je n'ose pas ku mel ni ak ñeneen ak occidentaux yu mel ni moom mënu ma ko mais gëm naa ni am na leneen loo xam ne lii moo ma gën a nekk mooy sama alxuraan bi nga xam ne dañ ni loo feer loo ngay fajoo ma ngi ca wetu kër kon nañu dem fa ñu doon naa la wax benn affaire bu ñu fekkoon ñun dañoo gëm ni alxuraan mën na ko faj jàkka yi mën na ko faj duñ tëj jàkka yi te boo xoolee tey lu mel ni Burkina Faso lu mel ni yeneen dëkk yu mag yëpp ñu ngi ubbi seen i jàkka di ñaan parce que ñaan yàlla nit ki yow bu ma lay ñaan damay ñëw ba sa kër ma fëgg dugg sa néeg ne la sëñ bi man aw ma dépasse dimbali ma ci lii nga génn li nga jox secrètement jox ma ko ñu ne néeg bi néegu yàlla la yéen a ko ñi jàng alxuraan ñoo ko wax nit ki boo koy ñaan yàlla na boo koy ñaan da ngay dem ba néegam yàlla moom lépp mais dafa am foo xam ne moom muy néegam néeg bi waxuma ñëpp ñëw fa nañ fa doon ñëwee non nañu tànn lu man ni fukki nit ak ñaar ñu dem teg suñu alxuraan ñaari dama ni boo xoolee 39000 et poussière juma ak jàkk am na ci Sénégal bu kenn juma ju ne taroon nañ fa ñaari kaamir ñaata lay doon gëm yàlla bu ñuy dem nag fukki nit ak ñaar doy na ñuy raxasu ci buntu bi sol suñuy masque yóbbu suñu siyaada julli seen waa pas le mal dama ni nit sama diine man sama xam-xam sama wér sama alal nit yorul ma ko yàllaa ko yor ku ko yor na nga ko nangu suba dépendre sama dund man ak sama li may wér dépendre ma ci nit pour mu yor ko damaa gëm ni kenn la allahu waahidun kon moom mi indi feebar bi moom moo ko fi jëlee mais nañ fagaru nag dégg li tubaab li kii wax li techniciens yi wax ñu ànd ca waaye nag boole ci suñu diine seen waa pas le mal. kon ñoo ko déggandoo waaye dañuy rebondiraat ci sujet bi di wax ni dafa am mesure barrière yi nga xamante ni dañ ko jël bu ñu nee mesure barrière mooy gis nañ ci yu mel ni tëj jàkka comme ni nga ko waxee sànq tëj frontières yi parce que boobu on parlait de cas importés mais dañu dem ba ci biir on ne parle plus de cas importés mais on parle de cas communautaires te cas communautaires yi dañu gis ni day jéggi ay dëkk te gis ni dëkk yi muy jéggi yépp di fa dugg li ci jaaxal doomu aadama yépp mooy fu mel ni Dakar pour nga dugg Thiès faaw nga am autorisation faaw nga am laissez-passer ak yenn yi donc cas communautaire yi di gën a bari ba tey présentement on parle de 1000 cas le Sénégal a atteint la barre des 1000 cas kon loolu nekkaat beneen njàqare donc dafa mel ni kon gouvernement bi mesures yi nga xamante ni tembe moom la jël dafa mel ni dafa am lu ci des mu mel ni tamit gouvernement bi daf cee am tolluwaay boo xamante ni daf ko cee xaw a rate yow noo gisee loolu. dañuy wax cas communautaire xam nga feebar bi boo xoolee Siin def na fi ñu 6e mois am te Sénégal yi dem Siin chaque jour di ñëw est-ce que indi ñu ko bu yàgg parce que feebar mën naa dal ba wér doo ko xam wax ji mooy docteur dañuy wax ni xam nga nag gëwuma ni man fii na nekk ñu def ay information on doit faire une communication violente wax parce que nit ñi am na ñoo xam ba tey gëmuñu ko ñooy boo leen dee raay naa leen nii la ak nii la duñ ko def il faut l'imposer la vérité ak la rigueur affaire bi mën na fi yàgg mën naa jóge fi sax dem Mauritanie wala Mali wala Gambie mën na jóge foofu te ñëw fii waaye nag xamal ni sénégalais yi dañuy yàgg a dem Siin di yàgg a dem foofu feer ba commencé di ñëw Sénégal ay import export dañuy def te feer mën na la dal ba wér doo xam ne dal na la yaa ma dégg ñun feer yi ñu xamante feebar yi mooy ay grippe ay sibiru ay palu te boo xoolee ñoom dañoo xaw a den am dañoo am ay similitude technicien yi ko wax man xaw ma ci dara feebar man xaw ma ci dara soo may laaj da nga may laaj ci sécurité ak sama métier ma wax la ci li ma ci xam mais feebar bi moom dama cee fekkee ma ci boole rek dama cee bokk ci impliqué ci nekk ci
responsable xam ni lii sénégalais la dama war dal mais dama ni li ñu war a def ñun état de rigueur la ñu manqué ñun suñu état bi nekkul un état de rigueur qu'on te dise la vérité gis nga ba benn cas amee cas boobu rek su fekkoon ne am nañu gis vision bu normal ay gis-gis yu jëm ci kaw dañu war na d'abord couper court mais boo xoolee dëkk yi dendee ñun yëpp ñoo njëkk a arrêté seeni frontières te jusqu'à présent gaa yi ngi ñëw mais dama jox exemple bu gën a terre à terre xool li xewoon bëkk démb fii ci Médina quartier Médina bi nekk Dakar la fa xewoon nan la ñuy défier état jox génn loi ni lii bu mu am nga ne ko dama koy def ñu jàppale jàkk naa ci 80 et quelques personnes yóbbu leen police defuñu 24 ñu bàyyi leen ñu dem man si j'aurais le président de la République je ne serais jamais Macky Sall moi bu ma nekkoon président de la République du Sénégal Médina dañ toog 72 heures du ñu añi du ñu reer du ñu ndékki kenn du fa julli parce que un enfant mal éduqué dépend de la négligence de ses parents kër la ñu jógee def la ñuy def naa les sanctionner sanctionner wàllu kër gi un décompte tout le monde paye man loolu laa gëm bu fekkoon dañ fa yóbboon force de l'ordre mel ni LGI wala chimie wala armée ni leen bande téele ko bu kenn dem boutique bu kenn génn bu kenn togg bu kenn kay ñëpp dëkk seen kër bu ko defee 48 heures bu ëllëgee duñu ko defaat mais la sanction est extrêmement légère nag bu ko defee tey ñaata yoon lañ attaqué police fi mu ne nii est-ce que loolu ñu defoon taxul dégg naa attaqué nu police Louga démb dañuy attaqué feneen parce que état bi moo nekkul état de rigueur moo jàppalewul ñu war a jàppale keroog li ñu def ñoom bu fekkoon état de rigueur la dootu ñu ko def ci àdduna parce que d'abord on devait fermer toutes les portes de la maison personne ne rentre personne ne sort jusqu'à 48 heures wala 72 heures muy mag muy baay muy imam muy ku fa nekk moo xam muy curé muy ministre boobu dëkk dootoo génn dama dégg waaye suñu demee ñun bàyyi nit ñu nekk en deuil nit ñiy dee ba 9 morts nga dugg sa salle ubbi sa musique di fecc di way on comprend plus rien état bu mel noonu ba tey ñoom ñuy am fitu dem naan jox lañ suñu wàll boo état boobu nga ne état mën a régler problème bi doonuñu dem ndax gëmuñu li ñuy def ku gëmul la ngay def mën a ci réussir waaye daal li xew maintenant li xew lépp moo koy indi parce que seen morom yéen xamu leen état d'urgence da fekku leen ko fi parce que xamu leen bañ ko defee dafa def ay préhabilité d'abord wax leen ni état d'urgence lii lay jariñ lii la ñuy bañ lii lay def en tout cas couvre-feu lii la fi lay commencé mais bu ñu demee ba boo xoolee ndeysaan police bi topp seen ginnaaw aucune réaction parce que il était seul mënu woon def dara un mouvement de foule en colère ah des innocents il faut les sanctionner réew mi li fa manque mooy Macky Sall benn problème la am rek opposant rek la xam politicien la xam sanctionner ay opposant du sanctionner keneen foo bokk noo mel ci yoonu nekku ci en tout cas boo nee ànduma yow tu as une sanction puis xam nga loolu c'est pas naturel il faut être digne être responsable bu ñu la joxee pays jox la am réew daa am lu ñu la dénk dañu ko dénk te nag lu ñu la jox mercredi jeudi mën nañu ko nangu li am solo mooy bu ñu ko joxee réew mi état de rigueur lañ koy laaj tey li xew Medina moom da ko bëgg su ko neexoon du am te boo fàttali ko politiciens yi saa bu ñu musaa marche da leen di maate pourquoi maatewul waa Medina yi pourquoi j'ai entendu un maire qui se lamente de gauche à droite mais ñun xam nañu maire boobu Bamba Fall laa tudd su may tudd turam bëkk Dembo Ndiaye diggante 2019 bi li fi xew lépp bi ñu tëjee son mentor là ak tey li fi xew lépp xam nañ ko voltige yi mu fi joué lépp xam nañ ko kooku du référence ci Sénégal bu demee bay wax ni booy yi li ñu def tey ñu ko ñoo ko tey ils sont responsables mais il faut sanctionner positivement ou négativement mais on a vu que Macky Sall notre président il a des manquements waxoon naa leen démb ni la c'est pas lui qu'il faut il faut chercher un homme qu'il faut pour régler le problème de la République voilà le problème. pour rebondir juste ci problème de rigueur bi ñuy wax noonu donc dafa am benn sujet boo xamante ne dafa dalaat ci actualité Sénégal te ñu seetlu ci ni manque de rigueur daf cee am comme ni nga ko cité muy le problème de l'acheminement des denrées alimentaires yi nga xamante ni dafa am budget de 1000 milliards bu ñu dégagé woon mu jëm ci askan wi ñu am ñuñ ko jox pour ñu yóbbu ko ñu jëli dund yooyu teg ko ci loxo ñi ñu ko war a teg ba askan bi mën cee jot ñu dégg ci ay scandale yoo xamante ne ay kilifa yor ay ndomba tànk ñu tudd leen ci loolu askan wu Sénégal am ci lu leen ci metti lool yow ban gis-gis nga ci am. xam nga bii ci guddi damaa nekkoon ci benn rajo di déglu mais sénégalais yi rural bi man fu mu dëkk kaw-kaw ñun kaw-kaw yi fu mu dëkk pardon les gens nous disent que les kaw-kaw ñuy wax ci affaire bi ba bët set presque lañ nekk mais c'est ridicule je vous dis une chose lu clair gis nga si mii ñuy wax nii comment il s'appelle encore le député là si j'ai oublié son nom Diop si
man maa ko jëkkee porter plainte bi mu jël mbalit mi naa loon léegi bu ñu paree accélération bi OFNAC defal gis nga ñuy wax ñëpp naa am na ci droit amul ci benn droit texte yi dafa leer assemblée nag ña fa dama ni boo fa nekkee te amoo xam-xam te juboo lu ñëw nga ne waaw benn député ñi mewul wax ni benn député bu fa nekk la ñi mewul wax ni Diop Sy li nekk du dëgg parce que ñoo ko raw ñoom ñoo raw Diop Sy amul benn député bu ànd ak Macky Sall amul benn député bu ànd ak ñeneen ñi may wax ni Diop Sy mi def dëgg ñëwuñ ko te xam nañu boo demee ci règlement intérieur bi Diop Sy li mu def dëgg dafa clair je l'ai porté plainte fait depuis 6 mois ba ñu envoyé ma ko kon moom li ñu def ci la ma fekk dama ni lu rafet gis nga droit honneur da ko gam man bu ñu demee bay tànn réussite ak moral lay jël gis nga ministre Mansour Faye mii bien vrai que c'est le ministre moo war a gérer affaire bi bu dëgg jeexee nag moom ministère bi ko war a gérer mais ana sécurité sociale armée dafa am sécurité sociale ñoom ñu am ministre de la santé am social état Sénégal am direction sociale bien vrai que moom moo ko yor mais yaakaar naa ne boo jiitoo taxul nga jël lépp d'abord moom mën na ci neutre li ma ci am solo mooy dañu am benn problème bu ñu am parce que le général là bi ñu nommé man xam naa ko bu baax il fait sama commandant de compagnie on se connaît très bien ku double c'est un croyant mais dina am problème parce que dañ ko ni demal suivi et évaluation nga compte rendre compte xam moom il n'est pas responsable de la distribution moom de responsable lu ñuy wax te nañu bàyyi 1000 milliards 89 milliards la liy jënd lépp li ñuy jënd lépp 66 milliards la parce que ñoo wax ni 1 million de personnes lañ koy jox 1 million de personnes ku nekk bu ne joxe 66 000 francs c'est quand tu fais la différence 66 milliards la les 3 milliards yi des peut-être moom lañ jox gars yi ko yóbbu mais je me dis que amul waru woon a nekk yomboon naa régler soo jëlee 99 milliards 500 millions nga diviser ko ak 16 millions de personnes ku ne dina am 6 000 et pour quelques francs c'est 6 000 et quelques francs ba kër gi nekk na 10 personnes wala 15 personnes loolu am dina am 70 000 francs mën na ci jënd teeb ak déerum te kenn du ko wax leneen moo gën na rafet mais bu ñu ko defee duñ ci génn ñoom parce que dañ ci bëgg lekk c'est-à-dire que loo moomul nañu bàyyi aide jox ñu benn aide man bokkuma ci aide bi man sama alal ko laa ko dénk damaa dénk Macky Sall sama alal li ma yor maa ko moom dama koy delloo mais aidé wu ma man maa ko aidé parce que maa ko nommé maa ko fal bien war ko an mu ñu ko fal mais maa ko fal sa peuple ko fal li mu yor nag sama alal la 4000 milliards lañ ko jox sama tur lay waxee sama alal lay wax sama oto la yor samay garde corps la yor muy député bi muy maire bi ak yooyu yëpp a ci am dama ko waxee noonu moo waxee Macky Sall bàyyi mu ko ku ñu élire moomu ñu fi lenn dañ leen a dénk aidé wuñ ñu may ñu saraxuñ ñu suñu alal ku yor sa alal nag wan ko laaj wan ko laaj problème bi Sénégal am moom du laaj alalam danaa li ma la dénkoon may màcc pourquoi ma lay may ak laaj li nga moom bokkut Macky Sall dimbaliwu fi nit suñu alal la yor ñoo ko dénk dañ ko koy laaj nañ ko jox ko ci légalement et légitimement mais gis naa ne aw ma yaakaar ni lii dina jàll mënoon naa jàll nag parce que Sénégal yépp wujji nañ ko sauf moi parce que man naxaat ma te ñuy ànd ak ñoom ñëpp bu dee fukk juróom-ñeenti maa ko gën a jege Sénégal nga may déglu ñu doon déglu histoire yaa ngi fi avant mu jógee président assemblée ba tey jii ñun xam nañu fañ ko teg suñu tànk fañ ko tegoon ci Abdoulaye bi muy dàq mag Idrissa Seck ni du dëgg du yoon teg ko ñoom bañ koy dàq ñu dëgg du yoon teg ko bi ñu tëjee Karim Wade ñu dëgg du yoon teg ko bi ñu Khalifa Sall ñu dëgg du yoon foofu la ñuy teg suñu tànk tampi kuñ ci mere bu dëgg amee dëgg ñu wax ko su naqar amee ñu wax ko mais gëm naa ni li ñu def man de gëw ma ni dina jàll gëw ma ko parce que fi ñu ko teg du yoon wi xam nga tey naa jox benn exemple maire yi seen bopp dañuy fii ne ñu ngi joxe ñu ne bourse sociale moo ci gën a kii te bourse sociale yi 80% yi légalul yàgg naa ko wax ay copinage politique la seen i mbokk ñu chef de quartier bu dee fukk juróom-ñeent yi dañ jox seen jabar seen doom chef de quartier bu ko ci wet dama porter plainte ci défi chef de quartier bi bu ci defu ci loolu boo xam ne choisiroo nit te war a ko choisir dama porter plainte maire itam jox ko seen i nit maire Sénégal laa wax nag 557 maire laa wax bourse day joxe bu joxee ñoom bourse lay jox comme boo xoolee génn kër dina am 4 ou 5 fois sa doom am na sa yaay am na sa jabar am na yow am nga maire bi jox la bourse sociale jox la président joxaat la là c'est quoi c'est du n'importe quoi gëmuñu suñu bopp gëmuñu lu ñu def parce que partage boobu ñu doon wax Sénégal loo ko mën a waxal partage la gëmoon séddale yow soo amee aw ma doo lekk la nga dañ ko séddoo maa yow léegi nag da ngay jël lépp teg sa kër bàyyi ma te gis nga ñun politiciens yi
ak yéen ñiy fal dañu war a xoolaat suñu bopp parce que dañuy fal ci kii am na tur am na alal bu yéen bu ngeen ñëwee ci opposition yi politiciens yi da nga naan lu mu am kaam yoolu sama waay nga ne lu mu am kooku am na xam-xam am na xel am na xalaat bëgg na réew mi c'est un patriote kooku moo gën ki nga xam ne yor na ay milliards te xam fu mu jëlee milliards am te ñoom ñii ñëpp da am fu ñu làqatu woon muy Macky Sall muy Idrissa Seck muy Papa Diop sama xarit sama grand frère muy keneen ak keneen ku fi nekkul ministre doo am dara kenn keneen fi loo xam ne lii yaa ko moom sa bopp dañu wax ci dëgg li ñu yor suñu alal la ñun ñoo ko moom dañu nekk ministre am tur di signé suñu tur di dem suñu avion di yor suñu oto yor suñu yëpp dem ba yàlla jox la tur loolu la ñu yor réew mi mais bu ñu noon tey réew mi ku mu sa yor benn fonction direction générale doo ko yor ba leen def concours ñu def ko examen duñ jàll dañu wax ci dëgg bu dëgg ñëwee nañu ko waxante mais problème yi am yéen ñu ko indil parce que vous avez l'habitude de choisir le mal que vous continuez de choisir le mal quand les médiocres sont choisis un médiocre il y aura que la médiocrité c'est ça notre problème. ñoo ko déggandoo tey dañuy dikkaat toujours ci actualité bi ndax dafa am benn interpellation buñ ma def mu daw sama yaram trop parce que dafa am ku ma ni ma moom bi mu déggee le président de la République génn def discours par rapport à l'eau et l'électricité moom dafa jàppoon ni c'était une gratuité pour tout le monde pour toutes les familles mais malheureusement ñu jotaat ci weewu bëy ni comme ni nga ko waxee c'est des aides sociales c'est des bourses sociales lañ ciy prélever ci courant bi ñi nga xamante ni seen facture dafa commencer de 0 à 25 000 francs ñoom ñoo am levée totale ñeneen ñi ku ci fay 26 000 ba leneen lu mu mën a doon ba 30 000 ba lu ko ëpp ba 100 000 yow da ngay fay totalement sa facture loolu nekk lu doy waar parce que tey Sénégal fi mu toll amul kenn ku ni taxaw te aajowul ndimbal am na si ñoo xamante ni dañuy jàngale am ñoo xamante ni c'est des agents de sécurité liggéeyatuñu keneen ki noonu keneen noonu ñi liggéeyatul ci dëkk bi ñoo ëpp fuuf ñii liggéey ñooñu boo leen bëggee fayloo ay facture day metti ci seen kër yi ndax am na si ñoo xamante ni seeni waajur dem nañ ñu yore seen kër ndax ki ma interpellé loolu lay dund ay nijaayam la fa nekkaloon ñoom ñu dem bàyyi ko fa mu war a gàddu ñetti facture war ko fay te liggéeyatul te gouvernement bi est-ce que loolu bàyyi na ci xel kon yow gis-gis ak jàngat ban nga ci am ci gratuité yi nga xamante ni noonu lañ ko jëlee séddale ko ci wàllu courant ak wàllu ndox. discours bi président bi am def maa ngi nii mu ngi sama télévision sama téléphone dama ko agiré musul wax ni day fayal ñëpp c'est-à-dire que ñun ñoo bëgg loo xam ne lii suñu alal bu ñu ko joxee ni ka mu may ñu moo gën mu delloo ñu ko fayalul kenn c'est-à-dire que et puis du 17000 la 17500 la dugal tey ci compte yi man exemple. mais loolu ci ni ko dugal ci. fa laa jëm si loolu dafa garaaw man le minimum sama bureau fii naa fay 100000 sama kër naa fay 100000 man bokkuma ci man li Macky Sall joxe lii lépp bokkuma ci intérêt waaye nag damaa ci wax parce que ci laa bokk ndax fi laa bokk parce que nit ñàkkee damay ñàkk nit amee damay am mais dinaa waxoon ne la musuma am yaakaar ci li mu wax d'abord saa bu waxee ay subordonnés dañ koy défier su ne la mu waxee woon ci discours boo ko defoon du demee nii mais dañoo ñëw techniciens yi ñëw ñi nga xam ni ils vivent sans vergogne sans li mu waxoon lii Macky Sall musu ko wax Macky Sall li mu waxoon dafa leer nañ waxoon na dina fayal au moins 1 million de personnes yi 1 million de maisons boo ko fayal Sénégal gi xam nga sori mais bu ñu demee ba naan 17000 francs te ku appelé 17000 francs bokkutoo ci c'est-à-dire que bu ñu nee 17001 francs nga am bokkutoo ci bu ñu nee ndox exemple yaa ngi war a fay 20 mètres cubes yi muy nekk 3731 francs nga def 22 mètres cubes bokkutoo ci là c'est grave ma yaakaar dañu war a dindi 20 mètres cubes yi pare nga fay deux kii Konaté tam noonu la war a demee mais soo ëppalee rek bokkutoo ci te naa la wax benn affaire demain lundi dañu continuer ak dañu coupé Thiès waa yëpp Sénégal képp ku am facture boo passe na lundi dañu coupé man maa la ko wax parce que ay subordonnés respecté wuñu ay kàddoom moom mën naa am nag mooy wax ci biit yi ba pare dem leen def leen lii te loolu laa gëm sax quand tu donnes un ordre l'ordre doit être exécuté sans hésitation ni murmure en tant que président mais gis naa ne ordre lu mu wax ci télévision bi wax communication nit ko dégg ko su ñëwee ay subordonnés bañ kon est-ce que moom amul di posé te suuf naan booy def leen neex
loolu mooy problème bi aw ma yaakaar ni lii mu wax mën na ko xam nga 1000 milliards 1000 milliards la wax fay ci bor yëpp régler problème yëpp mais Macky Sall dafa mérito sarax dañ ko war a sarax parce que mi ngi ñaan sax moom parce que nee nañ ko baal borom bor bi suñu bor la nee nañ ñu ko baal mi ngi saraxu loolu mu mérito sarax man Abdoulaye Fall Mao ne la mérito sarax yow muy moom nga mérito sarax mais moom problème mooy day wate taxas genn wet réglé na bourse sociale yi ak famille ba pare jox na koy mbokkam gis nga te lii dina fi indi problème bu garaaw dina yàq tas kër yi parce que kër yi nekkatul da ngay bokk nit ndey ak bàyyi seen papa jóge fa nga yor sa kër mu yor këram ngeen bokk benn bunt bu fi joxee kenn ki jox bàyyi kenn ki tooñ na tey en tant que militaires yi exemple les invalides et les veuves militaires ñi xam ñoo gën a misérable ci Sénégal je dis je pèse li ma wax ma ko dund man xam naa ni invalides militaires yi xam naa ni veuves militaires yi te bokkuñu ci xam naa ni retraité Sénégal retraité ak fu mu mën a bokk nga nekkoon gouverneur exemple di fay ko parce que 1 million de francs di ko yaa ngi fay 200 000 wala 150 000 francs la nga mën a mënatoo ko war a dimbali Ablaye Wade sax dañu ko war a dimbali nekkoon na fi président yoratul 8 milliards de kii nu mu tudd de caisse noire moom yor caisse gu 8 milliards caisse noire yi damaa yaakaar ni ba mu defee l'heure est grave te dafa waroon dagg 4 milliards yi joxe ko mais 50 millions yi moom yi mu joxe li mu attan la joxe waaye nag lëg mën naa daw loolu mais attan saako ceeb moom 50 millions la yaakaar ni moom bu réglé problème Sénégal yi na ko joxe loolu attan ki joxe 1 milliard maa ngi ko gërëm di ko sant ki joxe 1000 francs maa ngi ko ki joxul dara tam bu yor joxe Sénégal ku ko xam ku yor ne joxe waaye ni ñuy joxe entreprise yi doxatul jël na lépp jox ko tubaab yi te tubaab ku ciy joxe da ngay dem France Turc ngay dem wala France wala Allemagne wala Belgique joxe sa dëkk ndax dañ koy imposer mais mënut a imposer moom fii kenn parce que joxul kenn entreprise joxul kenn marché loolu mooy suñu problème mais dinaa la xamal ne daal bu ñu yaakaar de ni lii mën na régler problème ça 1000 milliards yii dama ni mënul régler problème bi xajul ci régler problème bi jeexagul dañu war a dem liggéeyi loolu laa gëm nañ sol suñu masque di raxasu dem liggéeyi ku ne dem sa bureau liggéey la nga doon liggéey ndax affaire jàmm suñ ko deful dañu am problème parce que lii mën na continuer de mën na continuer ay weer ba dem at te bu ñu continuer weer ba dem at ba nawet bi ñëw te demuñu liggéey mën nañ am problème na continuer sanction yi da war gën a tar bu leen yemal fii nga yem fa boo ko defuñu sanctionné la mais sanction yi mooy manqué sénégalais yi luñ bëgg lu yomb bu ñu demee ay musiciens yor ay facture dem ba ci ministre bi te ministre bi li Ablaye Diop laay tudd turam ministre Ablaye Diop lan la bëgg moom lan la bëgg fi mu ne nii lu tax muy dem seeti ministre yi tax ñu seetu ñun ministre de la culture la est-ce que dina ñëwagul na Thiès am na musiciens yi nekk Thiès am na ay artistes yu nekk Thiès que ñëw na fi préféré vous croyez que Baba Maal Youssou Ndour ñu Thione Seck comment ça s'appelle les 10 vieillards dans la voie là ñoo yor Sénégal ci culture non et puis la musique n'est pas une culture sociable parce que la musique est individuelle loo ci am sa bopp nga koy jox ñoom ñëpp ñu créé entreprise ci musique bi seen bopp lañ yor seen yaay seen baay seen doom seen xaj ak seen bindaan donc la musique du développement am réew art baa ngi fi l'art musique benn élément bu ndaw la ci culture te bu ñëwee culture ñoom dañu yaakaar ne Abdoulaye Diop il se trompe de gauche à droite il t'attend dans l'obscurité parce que li mu def dafa garaaw su demee ba ku toll ni Thione Seck jëkk facture naa ko jàppale ma sama facture yi su fayee toog facture yi Thione Seck bu amee audace nag na ko fay ba wane ko su ko fayee kenn du fay Sénégal je vais demander toute la république de refuser la république ni bu kenn fay parce que Thione Seck waruñu ko fay lu ndox ak courant li mu def dafa garaaw te waruñu dem këram am na ñu ko gën am na ay musiciens yoo xam ñu ngi seen kër tëdd feebar amuñu dara tam tëdd seen kër amuñu dara kenn amul lu ñu jënd ordonnance ngay dem coo xam ni ay milliards am na ko bëgg dem leen falsifié xaalis fii bañ jàpp ko tey ñu bàyyi ko na ngeen fekk war a ko fekk kaso ñu bàyyi ko ba tey ñu koy bëgg a jox suñu xaalis naa ko fayal ma courant c'est du n'importe quoi il dupe le peuple et ça ne passera pas. donc le président Abdoulaye Fall Mao mooy sunu ganu invité bi tey di wax ni coronavirus ku ci wax rek dugg ci économie xëy na temps bi duñu ko may xëy na dañ ci dikkaat ci yeneen jotaay mais dañu bëggoon rek juste rek nga tënkal ñu corona bi impact bi mu am ci économie réew mi ak bu ñu génnee ci mbas mi parce que sànq junj nga fi ni baykat yi artisanat secteur yu bari junj nga ko fi tey kon ça veut dire que am na impact bu mu am ci loolu léegi bu ñu ci génnee aussi yan solution lañ ci war a wàcc. planification
suñu réew mi est-ce que dégg nga fi mos nga fay dégg ministre de plan de la planification pourtant am na fi nag ay 2e classe lañ koy teg 3e classe mais bu amoon gis-gis boo xam ni ci suba la li nga wax day yomb su amoon gis-gis doon denc lii duñ dal tey mais moom problème am mooy lu daar expert de promesse digge 1000 def benn mais ñun xam nañu ku daan liggéey amoo dara soo liggéeytul du am dara Sénégal suñu moytuwul te responsable laay woon nag sénégalais bu ne responsable nga citoyen nga républicain nga patriote nga buñ fi laaj on n'a pas le droit de demander l'impossible Macky Sall daa am lu mu man ak lu mu mënul suñ ko imposé mu def lu mu mënul bu liggéey dañ ak wala li dégâts te mënul réussir lu France réussirul mën na ko nag mënul réussir beneen réew lu mu réussirul comme tax ma tudd France parce que moom lu France wax lay wax lu France def lay def kon gars yi am na sax ñu ko naan ne Macky Sall sax député France la wala préfet France la am nañu koy mais je me dis non parce que Macky Sall man moo ma gënal ku nekk président ci adduna bi parce que mooy sama président c'est ma fierté même quand il me fait le mal je l'accepte dignement et fermement mais c'est ma fierté ku nekk président ci adduna bi Macky Sall moo la gënal pour man moo la gën a digne pour man moo la ëpp possibilité pour man parce que moom laa yaakaar parce que moo war a aider ma régler sama problème kon moo tax ma koy demander président aidez-nous à vous aider da nga ñuy dimbali ñu dimbali la dimbali mooy nga wax lu leer def lu leer su ëllëgee ñu dimbali ci lu leer loolu mais fee yaa ngi ko dox lu leer ñu wax ci yow kon aidez-nous d'abord à vous aider gis nga li nga wax nii suñu 1000 milliards yi ñu joxe boo xoolee sénégalais yi joxuñ ci 30 milliards moom joxe na ci 50 millions ñi jox nañu 1000 francs ñi joxe 2000 ñi joxe 3000 ñi joxe ku ne jox nga la nga am ba am ñoo xam dañuy accuser 94 milliards nga nekk tribunal ngay génne 1 milliard di joxe li mu joxe nag bu fekkee ne république bu normal la lu mu son da koy jàpp dañ la ni da nga jël alalu sa réew mi 94 milliards problème Sénégal am problème nga génne 1 milliard fii ne gisatuñu la mu defoon faute bi gisatuñu ko comme génne na 1 milliard rek tout est effacé là c'est grave tey pétrole bi fu mu ñëw xam gis nga ko dem na ba mooy de $10 moom fa mu toogoon la toog mu dégg naa ñu ni kii Côte d'Ivoire wàññi ñaari yoon am déet mais lu muy xaar moom lu muy xaar joxe ci loxo càmmoñ bi nangu ci ndejoor bi torture damm sa loxo loolu mooy jikkoom loolu rek mooy jikkoom loolu lay def mais xam na ni fii moom koo xam ni mosoo ko classe moo la njëkk a liggéey magoo ko ci réew mi gënoo ko responsable ci réew mi nga jiit ko nekk président tax nga yaakaar loo xamu ko il se trompe lépp lu mu xam nañ ce qui m'intéresse mooy lu ma bëgg a wax te du ma la saaga du ma la offense naa ko wax personne kuy dund Sénégal gi mënumaa teex may wax sama vérité man du ma nit kuy torturer li ma gëm lii xew nag dégg naa sax Sénégal Thiès suñu maire taali si la dama tudd tëram dafa yónnee ay nit ñu may saaga li sama maam bëggoon su amoon seen maam du fi ñëw ñoom la jor ngoone Latir daxoon ne raay bi du fi ñëw xeex ci ba li ko arrivé ko ñoom seen maam terrain moo leen fi indi kon mënuñu yóbboo ma ak ñoom ñoo ñu wax ñëpp seen maam train bu doon train du ñëw Sénégal te man Lat Joor dafa toog fii nii train bi du fi ñëw kon man ci laa bokk lu mu mën a amee ndox na am na ci man ci la Sénégal ndox laa fi ñoom xam nag train bi moo leen fi indi mu ñu bëgg sama maam tubaab bi mënu ko woon a bëgg moom mënu woon a bëgg tubaab bi comme man mënuñu ma bëgg ndax train bi moo leen fi indi man te train indi wu ma fi man indi fi samay maam. kon li ñu joxoon tey ci temps dafa mel ni waxtu bi dafa ñuy bëgg a dab juste que dañuy nuyuwaat mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre saa su ne ci émission Xel ak Koom di leen wax ni tey ñu ngi amoon tey mbégte di dalal sunu président le président Abdoulaye Fall Mao di le président de l'APDR muy parti nekk ci biir Sénégal di ci yëngatu am seen récépissé depuis 2013 bokk ci ay élections yu ñu jot a bokk donc dañ koy jox mu joxe le mot de la fin. di leen gërëm rek di leen sant nag li ma débuté war laay mujjee l'homme se découvre quand il se mesure avec l'obstacle nit ki daal mooy wane boppam bala ngaa xam fi nga toll da nga nekk ci benn obstacle nga xool sa bopp yaa may dégg yoon wi nag dañu la route longue sable soo le soleil soo le soleil mou le sable soo le soleil mou ko amul endurance doo dem yoon wi gudd na naaj wi tàng na de suuf si bari na képp koo xam ni amoo endurance doo dem kon li ma leen wax mooy lii ngeen nekk am leen ci fulla ak fayda am seen endurance que Dieu vous garde et vous donne la paix. kon bu ko defee tey ñu ngi woon tey ci beneen émission ak Xel ak Koom ñu koy defee saa su ne ci Madina TV
tey mu nekkoon sunu ñeenteelu émission ñu ko doon ànd ak le président Abdoulaye Fall Mawo di leen ci joxaat dig daje fii ak i fan di ci nuyuwaale di ci sargalaale sunu mbokki caméraman yi ak mbokki reporter yi ñu àndal saa su ne ci émission bi di ci nuyuwaale am di jàmm ak soppe yi ak mbokki Thiès yëpp ak mbokki Sénégal di leen jox dig daje ak yeneen jotaay ak yeneen émission ak xel ak koom jërë ngeen jëf.